Rewmi 24 TV. mi ngoog yéen a ko gis mbokk yi première vidéo ki nga xamante ne moom mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngoog yéen a ko gis noonu muy saafantoo ak yi nga xamante ne rek moom mooy patriote yi tey mi ngoog ginnaaw bañ ko libéré moom ak président Ousmane Sonko mu doon loo xam ne ñu bari ci askan bi jamono yi daal dinañuy am kontaan bu baax a baax ci li nga xam ne rek jamono yi mu ngi xew Sénégal ci libération yi rawatina nag bu Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye kon yéen a ko gis noonu moom président Bassirou Diomaye Faye mi ngoo ko tàllal loxo yi di saafantu ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy militant Pastef yi kon xool yëpp laa dina seet ni ki tey jii